waaw ndaje bi yàlla dafa dogal boole yàlla dafay am ma jëbalu suñ Modou Karam Mbacke Nioley ni li ñu tombee ay gaaf mu ngi ci waaye dafay gaaf mu ngi ci ma jëbalu ci moom jotoon na diwaan bi bu yàgg ci loxoy jëm ju tedd jooju Serigne Saliou Mbacke waaye bi mu ko déclenché mel ni dafa tombé ak suma jëbalu parce que toog na 5 ans mu soog a maanaam liggéey boobu mu soog koo maanaam tàmbali daal mu tombé ak suma jëbalu yàlla dogal mu doon diwaan boo xam ne dañ koy tuddee mouvement mondial pour luñ si tuddi jëm mu xamal jaam yi ne leen lii day dafa war a daj àddina ndax tey jii ni ki ni gaaw bi sax dafa war a dem seeti maanaam église catholique yi xam ben am na benn église bu war a dem xam ne loolu mouvement boobu mooy unicité de Dieu mooy boole maanaam kuy doomi aadama rek maanaam moom Cheikh Modou Kara mouvement boobu maanaam yaa ngi ci biir comme nee na dafa war a daj àddina nag te ma nekk doomi siin ah te nee nañ mbay sawee tànk ma amoon yëg-yëg ne ko Mbacke ma day suma sañoon nga ñaanal ma jox ma ndigal ma dem siin jëm fa taxawal liggéey boobu jox ma ci ndigal suma jëwriñ nag bu ma jëbuloo daf ma boole suma jëwriñ boobu la waxtaanoon loolu wax dëgg fa yàlla mu ne ma loolu am nga ci ndigal kon loolu moom indi Fatick ma doon doomi siin bëgg Fatick lool ma mun naa ne gannaaw Makka ak Medina Touba ak Njareem siin moo ma gënal Fatick moo ma gënal fépp mais daanaka jamono yooyu dafa naa sax ci jamono yi Abdou Diouf la Fatick booboo nekkul région jamono yooyu dama amoon benn àll bu nekkoon ci man boo xam ne dama mën naa bay wax naan nañ dem ba naan Fatick États-Unis Fatick di tudd Fatick di tudd États-Unis di tudd Fatick di tudd France di tudd Fatick di tudd fépp ba ñëpp foog ne maanaam leneen la sax ndax cofeel gi ak yéene bi mu tombé it mbir mi dal di wuyu si Fatick daal dëgg fa yàlla cofeel googu nag moo indiaat may xeñtu comme domicile la te njongolor ak jaxaaw defe naa doomu yëkk ak walu la comme ni naan Mbacke ak Bousobe loolu cofeel googu bokkat li nga xam ne tey macha allah buur yëpp fa Fatick siin yàgg na am ay buur waaye lépp loo gis xëy na am na ku ko yàlla di cërale daal diggante Serigne Touba ak buur siin ku ne xam na ko ak maanaam ak yeneen tarixe yi waaw ndax am na sama benn xarit bu ñaan Momadou Faye moo defoon conférence sax démb wax na relation buur siin ak kaneen boonam maanaam ak yeneen famille religieux kon buur siin ndekete nekkulun Serigne Touba rek maanaam la dugalanteel waaw mais képp kuy religieux maanaam buur siin am na ak yow relation kon moom nekkuloon maanaam cëdd la woon waaye cëdd bu am xel la woon cëdd bu amoon bu xamoon àddina la. waaw ndax comme ni nga koy waxee gannaaw CD bi CD boobu moo waraloon ñu naan 7 juin yi jaxaaw CD boobu dafa am ñu jógoon ngir waxal ci sëñ bi loo xam ne bokkul ak taxawaayam ba borom dar wóolu buur yi yàlla dogal nag buur siin an maanaam waxtaan ak ñi nga xam ne tey maanaam ñoom la bokkal maanaam siin bañ xoolee maanaam def listaxaar ci ku tedd gi moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu gis ne moom daal moom penku rek lay jublu ndax jamono yooyu siin xamuñoon julli wax dëgg fa yàlla waaw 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 xamuñoon julli waaye gis nañ ne jëmm jooju daal maanaam yàlla rek xamul lenn lu dul yàlla suñu borom
manam leppam yalla la waaw ñu ne ko dal bo démé nang ne koku dal yalla mako taxa jog leneen taxa ko jog koku dal julli ak japp ak manam kamil waaw leneen manam luy safane manam lu taxa ko jog ba lol motax borom dar wolu bur yi mom mu tewé ko bi mu ñëwé ñëpp né lolu serigne touba ñëpp né wi lolu amna mom rek mom né non lolu amul man ma ngi content lol aussi nak sen ñew fi ba sen tv sen télé bi yalla nako yalla télé bu mag te bu le télé mag tam yalla leen jig te bu leen jige yalla jig seeni soppé yalla man nako te bu ko def da la ko ci fek yalla nako yalla def regardez sen tv au sénégal mon frère sen tv sénégal sen tv sénégal meilleure télé c'est la france qui vous le dit faté mi ngi dundé dé mais informe du point de vue communication Sin TV ngi def luma ci ayeb ne serait-ce que pour ça rek warna tax ba ñu jappale len bu baax ndax ñu mëna créer pourquoi pas une télévision régionale té defena lolu sax moy sen mbébet ñu dem ba am fi une télévision privée régionale bo xamantene yenen télé yu fi nekk ci dëkk bi du len duñ len yobul dara manko Sin TV noy moy toos ano ay waayo ñi nga xamantene yenay genn xibaar yi ba ñepp di ci tek seen bëttam yalla leen yalla defal na may leen ay matuway yo xamantene fi ñi dégg ñepp dinañ leen fa dégg Sin TV partout dans le monde yeen tamé ñu ngi leen jaajëfa bu baax di leen ñaanal seen liggéey bi ci kaw ci kanam rek Sin TV Sénégal kam fuda Sin TV saka Sin TV ko te djegu moi personnellement je vous conseille de regarder Sin TV TV au Sénégal assalamu alaykum bok Sénégal worotul baña setan Sin TV man la Michel Perlo from Moscou moy passe ma dream Sin TV ñogi setan Sin TV kunta ala ci sal a sidik ma ngay ngeen